wala nga dem si déjà kër sénégalais ñoom ñoo gëm affaire sëriñcu affaire sëriñcu la parce ñu que gëm xam moo nga tax ba ku tëb waaw kay ku tëb rek man de sama yaay ji mooy sama sëriñ soldaraam bu weex sama yaay yor ak sama kurusam papa. bu gudd teg koppateem nekk ci réseaux sociaux yi lii laa mën su ko defee ñëpp mënuñu wutal dara te mënuñu dara ku mën da ngay toog fi nga toog ba xaar yàlla wane la mais sénégalais tant que sëriñ rek moo mën a lekk xaalisam kañ wa mais man de wax dëgg man de yàlla mi nu tiim xam na ni billaahi du ma fay kenn 100 francs su ma la naree fay 100 francs sarax ko taalibe gis nga àdduna pour nga dund ci dafa gaaw maanaam dund boo xamante ne nii am yàlla dafa gaaw mais pas nga toog ci télé naan yàllaa ngi nii te gisoo ko te yow gisoo yàlla gis nga dund voilà gis nga bul jël sa bopp di ko teg place yu yàlla danoo fàtte li may doon wax démb ñëw na danoo fàtte yàlla yow ki nga naan ay kenn du la dégg yow kan moo yow yaa ko tax ñu dégg ko wala bi ñu koy dégg yow yaa ko defal yàlla moo tax ñu koy mu siiw mais yow moomu noonu taxaw naan kenn du la dégg parce que problème bi mooy danoo jël place yu yàlla taxaw fa nag boobu xaw ma ko woon jëndu ni xoolal te xam naa mag ji au moins taxaw ci place yu yàlla moom taxaw nag daal di jël yàlla def ko nii moom man gaa yi jeexal man barki sëriñ yee ay bay xaalis noonu lañ def noonu lañ def ci match yi nan lañ fi def déjà jël yàlla tegee ko ne jàpp sëriñ yi teg leen ca kaw nag sëriñ waaw kay sëriñ yi wax faa ñu jël waxu yàlla teg ko ne le ñi la gën a jege yàlla mooy ñi nga xamante ne ñi ñoom ñooy sëriñ yi mag yi nekk ci këru diine yi ñoom loo wax ñu ni la yàlla yow mi nga xam ne nag nekkoo ci këru diine nekkoo fenn nekk ci àll bi di taxawaalu di yéeg ci garab yi di daanoog di wut ay xob ak di dëbb di wut ay xobu di wut ay xob di dëbb ak di wut ay xobu niimaa di dëbb di sonal nit ñi ba pare bu lu tax waaw di vertal bi teel jàmm waaw nga yaakaar ni moo baax léeg-léeg nga dend nit nga xeeñ fekk liñ la jox kenn xamul lan la jox mais am na ñoo xamante ne nii tey nii demal ndindi ci sëñ Fallou nga ne ko sama soxla lii la mu ñaanal la nii ngay def du la diwul dara da lay ñaanal nii ñooñu yàlla ñoom la àndal ba pare ñooñu daam fu nu bokk mais nekk ci télé yi yow tëj buntu bi taal sa kii boo te lii mi ci gën a métti booy tem nga dem ci ñoom ñu naan daa fatu daa dugg xaw la waay fatu lan fatu boo xamante ni ay ginaar a nekk ci biir ngay lekk ba sa gémmin gi niin génn naan ni damaa fatu ba pare li gën a neex mooy waay ñii sëñ Saliou Mbacké da daan dem xel comme yóbbu ay limousine di ko def di si def matt yi di ko yóbbu ñooñu ñooy sëriñ yi mais pas ñii man gëmuma leen de comme li ñuy wax saa su ne suñu première partie nag dañ koy jeexalee ak people bi nga xam ne tamit jamono juñ toll nii Omaro mi nga xam ne moo fi jëloon bakkanam jox ko Sidi Diop jamono juñ toll nii da ko rocc dénk ko Wally Seck ndax voyage am bi nga xam ne rek ma nga Istanbul moo ngay xam leen nag Wally moo ko daal di jox li nga xam ne moo di billet avion bi daal di ko ciy tegal 1 million de francs CFA ne ko rek lekkal naanal fajal say soxla te bul laal benn yoon sa xaalis mu mel ne jamono ji nag bakkan ba ko dese daka daal di teg ci Wally non xam nga daa bëri bakkan man war na maa may benn man xam nga affaire yi damay keroog bi affaire yi amee ni coow li ni joddul ma ni leen showbiz la ndax ku ne xam na ni gars yi danoo jëloon waaleeg nu mu tudd Sidi ku ci nekk di def nii te ñoom ñaar waaw ku ci nekk bokkook sa morom yoon kii nii la jaar kii nii la jaar tey buñ doon xool ñu ne affaire yi waaleeg Sidi ay équipe lan dan naan kii mi ngi championnat Espagne waaye kii mi ngi championnat Angleterre parce que bokkuñu dëkk waaye bokkuñu yoon ku ci nekk ni ngay woyee musique xeetu musique sax bokkuñu ko mais tey ku ci nekk li nga sentir ngay jouer fii laa toog gars yi di wax man leen showbiz la gars yi man waxuma kenn nag tudduma tur kenn waaye gars yi mën nañu yàpp mën nañu jën mën nañu yàpp mën nañu jën mën nañ cu mën nañ ca te bu ñu lekkee ci sippu kànja bi duñ takk ci tiir gi dañuy waaw yaa ma gën a xam voilà mais problème bi mooy showbiz la showbiz boo nekkul nandi te dëgg doo ci mën a dund léegi nag gars yi ay nandite lan de gars yi showbiz bi faaw ñuy def ndànk parce que Wally ay Sidi ak Sidi ay frère lan dañuy bëggal sénégalais yi ku ci nekk da ngay bëggal say fans mais yow boo ci nekkee ci digg bi te équilibré woo rek da ngay woyee di da ngay nekk nit baa nga xool neneen noo def mais tey loolu yëpp Wally moom ku ne xam nag mbaaxam moom daa yéwén moom dafa yéwén dafa baax mais nit yow yaay xool li la arrangé nga koy def ba pare lu baax nga koy def ba pare nga xam fi ngay teg sa tànk showbiz daa garaaw ma waxaat ko aar dafa garaaw fan yi ba tax na rek suñu première partie dañ koy daal di jeexalee fii ñu bàyyi nag bàkk bi jàll ñu dikkaat ak yéen ci seen deuxième partie bi nga xam ne rek moom moo di sur plateau matinal avec ñu indi nag sujet bu doy waa daal di ci débat ñu ànd ci ak yéen ñi nga xam ne yéen ngi safoo à travers Tako TV
Simbad di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew